kon fa tabara kon lahu bu ko defo rek ñu ngi nuyu ñepp di ziaré ñepp di balu ñepp haq di ñaan yalla suñu borom yalla ñu yalla boole bal fa tabara kon lahu mu melni mi ngi bëgg naaj ndax waxtu bi mi ngi dem ki nga xamantene moy suñu kilifa suñu sëri suñu yaakaar bi cheikh ali ibn badr sar mi ngi ni fa tabarakallah tawna mo mi nga xamantene mo ñu wara defal waxtaan wi kon ñi ngi ñaan rek fa tabarakallah jaratul wax ji di gudd wala di bari dañuy jox kaddu bi kilifa ji rek mu cheikh abdul khadir kamara mu dalal ko fa tabarakallah bu ko defé rek ñu dugg ci waxtaan bi ñaan yalla ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim jinnis alhamdulillah rabbil alamin di jéggelu bolo mi yépp ma sha Allah ci tangor be koor gi tabarakallah yaakar na lepp man na ñi ñu tuddé bës bi téw nañ tabarakallah kon ki def conférence bi téw na kilifa gi téw na délégué de quartier ak ñi mu andal kilifa yépp ñi ngi ni dem serigne tane jang tabarakallah kon li ci dess rek moy ñu mortali li dess tabarakallah kon ñu jox serigne bi kaddu gi su ko defé rek mu dalal kan wi bu ko defé ñu dugg ci waxtaan bi inshallah bismillah wala asrafi musali sayyidina muhammad ibn abdullah sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa khulafa'ihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-din السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات مكي جيل من تبعي في تاولي لدي ليو لكي كارتي من يتودي فربو لكي بين دين ريو جنو يتي ترو كارتي ليو جنن دلو جنن تتاقل يتامبلي يتي ليو بي jërëjëf quartier Allah di Mamoudou Diallo nga xam ne ak conseil quartier bi Alhaji Maha Camara nga xam ne ki leen fi jëmmal représenté leen fi nekkal leen ci ñoom ñëpp muy jërëjëf quartier campement seen i Makhtar Diouf ñu ngi toog jàkkaarloog ñun kenn jiitu ko ci tegu sëriñ bi sax moo ko fi jiitu kon ñu ngi lay sant ci loolu di ci gërëm dana ñaanal yàlla jàmm ak xewul ak sutura di nuyu notable dëkk bi yëpp ak quartier bi yëpp di nuyu Alhaji Talla Diagne di kilifa diine ñu bokk dëkk bi fii ci biir Fara di ko sant di ko gërëm taxawaay bu rafet xewul dara sobont na dara lépp lu xew ci quartier bi jaral na ko ba kanam jaral na ko lépp Alhaji Talla ngay nuyu ci tur Dairatul Kiram Dairatul Kiram li nga xam ne moo jiite conférence bi tey di nuyu suñu xarit suñu genwal Alhaji Ibrahima Diago soo gisee ñu gën ko précier barikalla mu nekk léegi li ma fi manqué bëri yàlla yàlla bu gaaw na li ñu fiy organiser yëpp ñu ngi sant yàlla mi ngi fi fekk waaye li ñu bokk doomul tant bu dee ñaar la benn la ci manqué bu dee ñett la benn la ci manqué li itam yëpp ñëw jóge Louga loolu lu rëy la fokk ñu seede ko ci kanam mbooloo bi Alé man de maa bett sax xawma yàlla yàlla defal la jàmm defal la sutura di nuyu daayira dawaayira yi fi daje Alhaji Diallo na bien ñu ngay ñaanal jàll yàlla yàlla defal la jàmm ku baax nga li ngay jàng wérñ tegu na ci yoon jub na tegu na ci xam-xam kon yàlla yàlla defal la jàmm defal la sutura nga ñëw it fekkaat fi see sëriñ mu war a def waxtaan bi muy sëriñ Aliou Badara Sarr nga ànd naa ñoom ñu jógee kër Alhaji Moustapha Sarr moom tamit di jàngkat bu mag ànd ak suñu wëlëree yàlla yàlla defal leen jàmm defal leen sutura nuyoo boobu yépp la ñu di ko jël di ko teg ci loxo Imam Aliou Badara Sarr nga xam ne moo war a def waxtaan kon dana ne xaaral ma yónni Ibrahima mu dem defal leen waxtaan bi wala ma yónni Thierno wala ma yónni Shoaib ndax ñooñu mën nañu wax ak
seni morom wala ñu wax ak dimension bu upp sax mbolo mi fi tok ndax jang nañ ko jangal na len yer na len tarbiyen len mën nañ ko tawul le waye seigne badra baye leppum ñeu fasiyene taxaw wax programme bi convert peut-être ko dina ko man waxuma ko buma li nga xamne moy coordinateur daire ndax président bi cheikhou diallo tabarakallah moy président daire du tiram moy yi ñu tok mo ngi coordinateur de direct en taxaw taxaway jowlu kilifa diine ci cette bir waye bin ko ko waxe ginaaw bi lañ ma xamal ni mo basra moy dañuy defal su waxat ye day rafet nga diko cede ndax ñu bes ñi xamul diko gëna xam daire bu ñëk taxaw fi ci bir au niveau de faram ni daire ci walu islam ci ñu bagra ni moko fi taxawul fi nga mo taxawul sama daire bi mu nekk sous section ci daire to ansar pour biñ fi jëk organiser kéro allah ñaan bu ko faté mu tay mo djégé wal adiyat dabar ni koy jàng rek sama xel day dem ci bobu tour nga xamné kéro allah ñi kabir téwu ñu timis ñu doté mo jité kon lolu xam ni du tay lolu histoire la xalé dañ ko wara xam pour ëlëk am na man sama mo faté dara te duma bindu ñe yalla dimbalé ma fepp fuma jaar bu amé jërum ñaar ak ba fi mo toll ni mën na ko répéter te dara du ci changer duma ci sos duma ci yok duma ci wañi ba tay ni dem ba daira bi amon bopam bu duwal ci ay tabala di organiser gambo bu gambo amé ci buntu keur gi fele lañ koy organiser wa daira tul ansar keur bu mak ba dal détaché ci seigne badra mo and ak ci yane dem ñu ñew téwu bu tel ba di ubi yëkëti kaddu ko seigne bu lay bo gisé ñu moko tay dé bu toll ni programme bu toll ni ñu moko tay ci seigne ibra bu pafa ñu ñëw di ziaré ñu fekk ko fa bari dama jog mu du ko yamale ci lenn yamale wul bu bagara ak kenn kon nak ñi sant lool di ko fedde di ci karam wa farab yépp gën won ni ñun ak wa kër Allah ibn Sawasa ben lañu bari na fu moy dem ñi di ma sant les sar ñepp anando ak nuru ci lepp kon nak ci bi ñi lay sant di lay gërëm ci moy teñcé waxtaan bi nak moy ñi nga xamne dañ leen tudé bis bi mi Ibrahima Diawa Ibrahima c'est boko joxone xam la modon la don dik dépasser keur gi ci dougal dara du ci def dara loko ko waxe non la koy doxal nek ci bir xalé di diriger ci lu bari and ak ñom ci waxtu wam ak ñom Bakary Mbaye sen génération bu ngir mi di dox daayira bi di ñew ba tay tejiwul tankam tejiwul loxom ba xalé yi yeb jiddu ñu bari ci lolu jël responsabilité bu toll ni tudé ko ko tudjul kon lolu lu reey la rafet nañu sédé ko ci kanam bool ci ci tok muy salimata katé amatul jox bi ndax sey ak ñabot waye téwul xélam ak xolam batay mi ci daayira bi motax xalé yi nenañu jël par bu jigen bi def ko sali alal taxul ni bu doon alal la duñ ko tudé ñaar ñooñu mais ko léré la ak yif yif té lolu am solo ñu darajalé ko nak ñaari jëm sama xol sédd ci lool muy cheikh ousseynou diallo ñepp gën ko rañ turu jëwri ni ngi ni boone jëwri rek ñepp dé ci sey lan mo ko jox moy liggéey bu reuy bu yëkati woon tek ci loxo muy daayira bi xalé yépp tudé ko jëwri mu koy doxal doxal ñi bu wari doxale tay ousseynou yor ko di tekki xalé yi fu lay ak ñoom ci sama ndigal sama tour ci lepp ba mu dem mom tamit tegiwul tankam ba tay tegul loxom le waye jot gi mu amone may ko amatu ko tewul ba tay xalay def ko president de neur ba tay ñu and ak ñom mo ak xaritam do mu ndeyam samba kanti bi ñaar do ñu def lañu dara jale bis bi ginaaw ñi ñu baye le kon xalay ñoo defal seen bop li lepp gisoo legi bo mo set lo dama don lacc discours ba ñu ñoo ñoo jox lepp kon dayratul kiram vraiment delo lañu jukkal man sama xol dafa sedd ci li ngeen doxale di ndax ci di ousseynou di samba samba nekkon president mom mu nek jawru yore walu xam xam di di len jangal ci walu diine di waxtal ak ñom samba nek president bi di coordonner di organiser andi ko ful ak fayda ba ag fi tay sen rat yi yor ko da ci ngala ma yalla yalla fay yalla yalla jappale buñu deme ba mu conférence bi jeex لا إله إلا الله
ولا تحنتي قلب جاهد نفسه على طاعة الرحمن أن تجسوم فما زلت أجوس على نفسي مطيعة فتحيل الأنفاس مما يقيب إبراهيم أمنين أتيت قريز الإسم زمعان رحمة وقوسك وصفيا لطيف حبيب لجودك الإمداد لا موج مسبد قليزا ساك فوز عظيم وصل صلاة ترجو العهد والسماء على العامل محمود وعبيب وصل صلاة ترجو العهد والسماء على العامل محمود قلب الأواق قاصر وصديد الحمد لله نحمده ونشكره ونثني إليه الخير كله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله بقي من يدير السواد في نباخو دي في نيو تي أي خير خيو يديني دي لين نيو di len nuyu di nuyu jital ci nuyo bi ñi nga xamé ñoy kilifa yi nank gox bi wa ala ra'sihim al imam al sheikh al haji abdul qadir kawara di ci tek sunu olere bi di serigne tala jaay waye itam di nuyu sunu chef de quartier muy ki seigne abdou khadir wax legui muy seigne mukhtar dour xamna dafa melni dafa lokki sama lanc ci limu wax ci ñooñu nek ay kilifa tew fi muy chef de quartier bi ak serigne tala man de damay wax le waram sa wax te yalla mo itam xale bu bax la ni ko serigne abdou waxe rek la yaro xamul ay wajuram wajuram mu jigen moko jël ne waxul ne abdou denk na la daf ne ko abdou may na la ko sama kanam la ko denk na la ko daf na ko may na la ko kon ni seigne abdou ne moy tawam moy deug lu deug la nak ngeen ko jagle le bis bi ak soxna soso ni ñaan yalla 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 defal len mu nek seen jiglay jay sayyidina muhammad ali sallallahu alaihi wasallam ñu ngi andak nak suñu olere muy serigne massar mom lañu tuddé suñu wajur sarfal and ak ki wax tala kan and dañu wax né crise moral do non lañ ko waxé muy yakouté djikoy ci jamono djiko nak naka djek liñ ci gis tay rek mo amone dembu wala bok sax lu ko yes man damay faral di wax ne jamono mo mustajak ana dañuy jak jagal rek jak jakal rek ndax bo gisé yalla bind soufam si bind asamanam si
def ci xéewal yi jël nit ne ko yow la ko denk nit tok ba faté né yalla ko denk fofa la ak djuba di commencé fofa la ñaaw djuk ko commencé modé bim koy def dé amna yeneen bindef yu mu bindon bind leen ni mu bëggé ñu mélé nona la ya'suna allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun lepp lu leen yalla sant ñu nga ci diko def te duñu moy yalla mukk mu mënon jël ci ñoña jël leen ñu représenter ko ci kaw suuf oñu muy jël doom adama waye nak yalla mom tand doom adama lutax mu tand ko wa ala ba malaka yi tambali naan waaw yow yalla ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak lan motax nga jël ki nga xamene yaq rek moy liggeyam moy nit lutax ngay jël ki nga xamene tour deret rek moy metier lutax nga jël ki nga xamene day dem ba faté na ya ko bindon nga diko jël mu nek sa représentant ci kaw souf ta ñun ñu ngi la sellal di la jaamu duñ la moy mukk yalla na lay dini ya alam ma la ta'lamu man ma xam li tax ma def leg kilifa wax ko leg kilifa def njabot gi wër ko ne ko lutax nga def ko mu ne ma tax ma xam li tax ma def ko kon lola malaika yi doon wax te doomu adama bobu taxone ñu diko wax dañu wax ne bu fekkone ne opposition kon fofu la opposition jëk am ci aduna waaw opposition opposant doomu adama moy malaika yi waaw parce que ñoko jëk opposé biñ koy fal ñom ñoo jëk taxaw ne lutax ñukoy fal te ñun ñu nekk légi nak doomu adama li yalla bind man nañ wax ne mo ci gëna neew doole waye li yalla bind mo ci gëna bari taxé yalla nak lam bind yépp réglé nako bam né cioc mu jaar fa mu bëgg doomu adama mom mu bayyi ko ne ko yaangi non libéré ko dako libéré والشمس وضوها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها ونفس وما سواها جنت موم سنيو تخي تفهم كل وير سايو فقم جوتي مفق بو نكو سينتو سين وون كو ريك اب ديمنام دافا جوتغول اسمان نغي ني تون سانتا يمبوتو suuf ak yene neer luñu neex ñu def ci sañu ta bañ waye bakkan mom wa nafsi wa ma sawa mu ci lu ko neex rek bakkan bobu nak yalla boole ko luñu tudde shahwa moy banexu lan banexu lek banexu nan banexu sey ak yenen banex yo xamé né élémentaire lañ parce que principaux banex yi yalla bolé doom adama moy lek nan sonu sey lek nan sonu sey duñu dugg nak moñu ci dugg légui nak loolu dañ ko wara wuti dañu wara fexé nuñu lekké dañu wara fexé nuñu nané dañuy war di fexé nuñuy solo dañuy fexé wara fexé nuñuy sey yoy yépp dañ ko wara fexé té yalla daf ñu ko bayé gis na yalla du labatal kenn soxna kenn ku né da lay bayé rek nga xol ba né ki la bëgg ka dem labatiko mu lay sétal du bayal kenn tolamit dana taw dal nga dem bay waaw mu saxalal la nga dem ji mu saxalal la ngay bay waye du bayal kenn tolam tuba arabi wutal nañ ko ay façon tour yu nek arabi dañuy wax khuluq arabi dañuy wax
luñuy tuddé nuclati nuclati dañ ko tuddé xolox mais dañ ko tuddé luñuy tuddé chima chima arabiy dañ koy tuddé tab tab arabiy dañ koy wax sadiya même din sax dañ wax né din ma'nahu al khuluq wala be ci tuba bi ay comportement ay conduite yu démé ko non lañuy wax waye olof mom ñew jéxal wax ci né jiko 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 nak lamuy undu dafa deppo li sama borom wax ni kullu makhluq yukhlaqu ala fitra moy hadith yala nabi alayhi salatu wassalam fa kan amna ko jere motax yalla ne ke ci jitu nak moy abawam ñaar yaayam ak papam ndax kat li tax mané yaayam ak papam ñoko ca def modi ne man dama len ñeuk gawa avertir ne len wa wasayna al insana bi walidayhi husnan husnan rek husnan denkuma dom ji yaayam ak papam parce que dama amul luma ko jox ñu war ko dundal dedet denkuma dom ji wajuron parce que dama ko meunta magal ñu war ko magal dedet waye dama ko denk dir mu diriko dir mu womat ko ci gën ja rafeti jikko mu couleur ko kon ihsan bobu moy jiwu li nga xamé né mom la wajur yi wara ji ci dom ji parce que jiwu wo rek la len yalla sante pour ñu jikko ci dom moy ihsan ta moy rafetal jikko waw yow nga yaakar né dom ji yow ya koy dundal wala yow dom ji ya koy wërsegal wala yow dom ji ya koy magal moone bu fekkone lolo ki la ko denk moko mo la ko dakk fofu ndax ma ngi jox exemple tout da way joxe ne xolal beuy wi ci keur gi ñukoy xontu diko jox muy naan diko topoto di balé fa muy nek xolal kewel de ci and ba nga xamne ne kenn topoto ko da na tok 9 mois yo xam du gis ndox waaw day fortat rek te mo gëna rafet beuy wi gën ko doof kon tay ka topoto kewel gogu ci and ba yaakar na ne mo gëna mo la dakk dundal kon nak denku la dom ji pour nga yafal ko daf la ko denk pour nga yar ko yar bi mu santane nak moy yar al ihsan moy nga def ci mom jikko ju rafet lol motax olof yi day jikko kon deke ni mu mel dañ koy ji ci mom newna wajur buñu deg muy ci dor roma ñu dem di atteje lutax mu di ko dor mu ne dafa julli wu newna trop ta pourtant yalla dafa yaronni sallallahu alayhi wasallam dafa sant nañu xale bi bu deme ba xamé nga ne ko li sa loxo bi la ana sa ndey jor mu ne la mu ngi ni ana sa cham woon nga ne ko mu ngi ni mu ne bu boba de ko wax julli julli bobu ana lan lay signifier moy xamal yalla deke amna keneen ko xamé war nga ko top ku dul man sa baye man sa yaay te moy borom bi subhanahu wa ta'ala ki la bind lol moy baatu julli fa murruhu bis salat sama class ki nak ban moyen nga am ban class lay def mba admina kesse mo len itel sen dom Allô.